asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV ñun ñoo ngi ci bés boo xam ne que bésu tudd la wootewun nit ñi dajaloo indiwun len loo xam ne que dañ koy def pour nit ñi dajee mais nag nit ki da ngay am say nit ngeen séq loo xam ne que weesu na parce que famille la benn lan amatu leen intermédiaire amatu leen heure yu ngeen di war a bañ a wootente heure bu ne mën ngeen ko déggante heure bu ne mën ngeen ko gisante gis ngeen ci biir couvre-feu bi sax nit ñaa ngi toog seen kër mais ñun léeg-léeg dañuy génn dox yeneen farata yoo xam ne que mën na jural njëriñ askan wi ñi nekk ak sama xarit boo xam ne que ñëpp xam nañ ne sama lépp la muy Serigne Ablaye Diop Khass Serigne Ablaye Diop Khass nag bu may wax li ma koy gën di nangulee mooy gore gi nekk ci moom ni ngeen koy déggee ci vidéo yi démb lan tey soog a ñëw nii dama ko yëgal ba pare insister pour ne ko jërul ngay ñëw mu insister na day ñëw ma ne ko tudd rek la ni def ak jamono ji ni mel pour kii mu ne nag wax dëgg yàlla man ak yow benn lan nii muy ñëwee sax daf maa far bett jékki-jékki laa def mu ne ma accident mënuma ci dara léegi nag xol bu rafet bi nekk si moom ak yitte bi gis ngeen ñeneen ñi fi jaar ñëpp mais sëñ Ablaye Diop Khass ñu ngi ci bisu tudd wax dëgg yàlla tudd nañ kontaan ci yitte ji jéggaloon nañ la yow dèjà yin séq mu ëpp yi kon bu ma nee waxee jërul ngay ñëw rek pour noppal la noppal nit ñi noppal sa bopp ndax foo dem da nga fa daje say soppe sax mais sant yàlla la ndax am na ñu soxla ay soppe mu tëleen léegi ñu nekk ci moment bu doy waar laneen yëkkati la muy dox mbokk ñëw cim tudd ma di la ci laajaale tolluwaayu jamono ci nim mel sëñ Ablaye Diop Khass nit ñi jaaxle nan sëriñ si ñu bari fattu nan te fattu gi doon loo xam ne que lu war a mën a nekk la ndax lan lu të àddina bi yëpp loolu kum të ngëneel la nit tamit loo am fulla bul dugg ci luñ la joxul loo xam ne que dañ koo jox ñeneen côté boobu tamit maandu la moo tax di wax ne nit yi nan fexe ba sëriñ si ginnaaw tëju nan jël nan ordre sewel affaire bi dëgër ñu jël sel affaire bi dëgër ñu tëj nit ñi seen kër affaire bi dëgër lu ne ñu def ko ba léegi kaa yi di gën di yokku kon lii nag xam nañ ne rax na te sëñ Ablaye Diop Khass daan na junj lu mel noonu ndax am na ci yoo xam ne que nit ki yiliful boppam mais jamono ji tey ku xamul luy ngelaw ku xamul luy balaa ku xamul luy musiba ku jàpp ne pouvoir rek mën na régler lépp wala xaalis rek mën na régler lépp gis nga ne àddina bi tey toll na foo xam ne que ay milliardaires yu jàq moo ëpp baadoolo yu jàq kon yàlla rek mooy kenn sëñ Ablaye Diop Khass lan ngay wax ci tolluwaay jamono. Cheikh maa ngi leen di nuyu di ziar di kontaan teewaay bi di wax tudd bi mënuñu woon ñàkk suñu ba teewaay fi ndax nit ki bu ko yàlla booleeg yow mu yàgg comme ni nga ko waxee démb la kon da ngay xool démb rek ba lu mu dugg nga dugg ci lu mu nekk nga nekk ci xam nga ne da nga wax benn baat bu ma d'accordul mooy maanaam bit li ñu tëye àdduna la tëye sëy xam nga loo jéem ngay të mais ñun jéemuñu li ñuy wax mooy peut-être bu fekkoon dañoo ibbiloon la ñun bokk nañ ci ni dox nañ ci suba dox ci guddi ñu ngi ci waxtaan ay kilifa teg ci mais li ci am solo mooy bu fekkoon ñoom liñ jéem ñun jàpp naa ne bu doon ñun amaana xëy na ku nekk sa bopp ngay waxee bu doon ñun amaana jéem bi du àgg foofu te xëy na solution bi waaw ndax damay wax ni feebar lu mu diis bu ñu demee ba naan dañuy seet garab bi koy faj wala gisaguñu feebar garab bi ko mën a faj kon jàpp naa ni boobu feebar am na lu ci ndax mënoon yow garab yi nga yaakaaroon yëpp bu ci nekk da nga koy essayer di ko jox nit mu koy utiliser te yooyu yëpp mu ngi koy utiliser bu mu cee yëg boppam par exemple it ci faj yi mënuñu leen ni exact lii moo ko faj kon defe naa ni kon beneen solution amoon na léegi beneen solution bi mooy man jàpp naa ni ci lu ñu gënoon a gaawee buñ ko tegal loxo sëriñ si waxatuñ ko teg ko ci loxo sëriñ si am na sëriñ soosu d'accord ko teg seen loxo waaw xam nga peut-être wax yi jiitu moo tax xam nga boo déggee wax yi ci jiitu lii ku ñu nangam ñu def la nangam wala lii bëgguñu ko ci wax amaana benn sëriñ bi ko am na ku ko mënoon faj wala njort ni li mu yor mën na koo faj mais baat ba mu dégg moo tax mu ragal est-ce que dégg nga mais solution mooy sëriñ si waaw lii moom maa ko wax solution mooy sëriñ kon sëñ Ablaye Diop Khass pare nga pour éliminer coronavirus ci Sénégal ak ci àddina pas pour éliminer xam nga éliminer tey boo xoolee li dugg ci réew mi di coronavirus xam nga wax bu am solo du suñu wax ci départ bi wax bu jiitu la te nit yàlla yi ñoo ko doon jiital di ko wax tout le temps te boo xoolee mu nekkoon wax joo xam ni
day door a ñëw nii. ku mel ne almaxtum wax na ci ay yoon yoo xam ne tey ku ci nekk boo ci déglu da ngay xam ne la mu doon wax dèjà ñëw na. te boo xoolee signes ñi am avant corona bi nga war a xam ne juste kon am na lu xew. mooy li ma yàgg di wax rek toujours bul xool li tëb rek dal da ngay xool sabab bi parce que loo gis ci àdduna sabab moo jiitu. feebar moom li ñu gis la rek mais am na sabab ci suuf. corona luy sabab bi ay sanction la wala mbugal la wala balaa wala lan. balaa nga ko mën a tuddee xam nga lu wàcc moom di fitnaal ay doomu aadama loolu balaa nga ko mën a tuddee mais li ci ëpp mooy xam naa ne daal ñu respecté lii ministre de la santé wax ci la bokk waaye gën a góorgóorlu tey ñaan yàlla rek aussi parce que boo xoolee tey rey na fi nit jàpp na fi ñoo xam ne bu doon seeta dañ naan ñoom macha allah kii si seet kon bu demee ba gañe leen ba yóbbu leen rek am na leneen lu ci rax lu bokkut ak loolu mais comme ñoom seen sabab la ci loo xam ne te ñoom xool nañ ko ba xalaat ci xam ne lii mooy solution nañ ko gën a fonk comme li ñu wax ñoom boo génnee ñëw i boo kii raxasu yooyu yëpp même chose set bu dul loolu sax diina moo ko njëkk a bëgg que ñoom li ñu wax mais xam naa ni daal ñoom lañ ko foog ak la ca biir boo uti na léegi li ci biir lañ bëgg a xam lan la coronavirus li ci biir mais li ci biir mooy Cheikh mooy li ne ci biir rek xam nga li ci biir mooy li nga xam ne tey jàpp nañ nit di rey ñu ni gisaguñ lu mën a faj nga xool tey bu duggee nit ki kooku ni muy nooyee nga xool buy nooyi ni muy diisee nga war a xam ne yaa quelque chose ndax la koy fàtt di ko nooyi man su doon may médecin loolu laay xool ba pare mais du ma faj loolu mais li koy fàtt ba nooyi bi di diis te imaginer ñu ni ci sëkkat la te ku ne xam na ni tey seetaan bu la jàppee sax da ngay sëkkat rek man su doon mën a fee boobu la ñu ko xool pourquoi booy nooyi muy diis ak lu tax feebar bi ngay sëkkat di tisli parce que dañoo xam même seetaan bu la jàppee boo laalee garab bi pour nga xam ni bàyyi na la day tisli mais tisli boobu du tooy day nekk tisli bu wow pour nga xam ni kon man su doon mën a foofu laay xool ba pare foofu nga xool comme par exemple man tool buñ ma joxoon aw sas bu ne ma jox nañ la 40 tracé jàpp naa ne bu dee buddet la dinaa ko lijjanti bu dee buddi ñax la dinaa ko lijjanti bu dee bay la mën naa ko lijjanti yow kaa yi am ni bu la ministère de la santé wala réew mi yëpp mangoo pour tibbal la ci wàllum coronavirus da ngay tibb 10 personnes 20 personnes 40 personnes wala 50 personnes loo jàpp ne buñ la ko tibbalee ëpp na. non xam nga loolu du doon tibb man li ma waxoon mooy. xam nga tey doomu réew. bokk ci réew. mbir am ca di fitna tey ñëpp nelaw. kooku kay ku sañoon tey corona bi génn ci réew mi. ndax ku ci nekk dellu ci li nga waroon nekk. kon kooku du xool tibb suñ ko mënoon tey dañ naan wala boog ñoom ñu ibbileen ñu ni ñu ibbilee médecin yi. kon dañ naan tey cas yi jeex na wala lii des na sama analyse bokk la wax man. mais ku wax bul féetale fenn rek nga ni lii kenn mënu ko waaye ci ñoom d'accord parce que xam nga tey yàgg nañoo wute ci ñoom ak ñun ak ñoom ay yëf yi ñuy def parce que boo xoolee ñoom lu ci ëpp lañ daan wax rek fi ñu tëlee ñun fa la ñuy tàmbalee kon du ñoom mënuñu rek kon kenn mënul faj foofu léegi bu kenn taxaw it wax lii loolu moom man d'accord mu ci daal léegi sa diggante ak Diouf Sarr mu toll parce que man xam naa ne am na démarche yu nekkoon ci mbir yi mais jékki-jékki temps yëpp déggatuma lépp na tekk ci mbir yi fu mu toll parce que man cas yi ni mu yokkoon yi métti na ma quoi bëggatuma gis Diouf Sarr ci télé bi muy wax tax chaque 10 heures bu ma yeewoo li may njëkk a xool mu lu Diouf Sarr waxati bu ne 13 cas 15 nga am problème ki léeg-léeg weekend bi daal lay wàññi cas yi ba mu kii métti na daal. mais li ñu mën a wax rek mooy Diouf Sarr tey moom mën nañ ni tey li ngay tëdd di nelaw ku si néew sax moom fekkatu ko ci pour nga xam ni moo gën a am fit da ñëpp te it ku taxaw it ni ko mën naa koy dana la déglu mais problème bi mooy fa mbir ma jugee ak li ci laxasu ak ñi taxaw ni lii kenn mënu koo faj looloo nekk problème bi maanaam nekkul ci Diouf Sarr mais bu ñu taxawee ni lii bëgguñu kenn taxaw wax ko ni mën nga ko bëgguñu kenn taxaw ni amu fi kon kay jarul wax. yow waaw wala déet mën nga ko wala mënoo ko faj corona ba mu wér wax ma tane. xam nga Cheikh. pour xam quoi mën nga ko faj corona ba mu wér wala mënoo ko rek. xam nga li ma ñëkkul d'accord mooy. feebar bu mënta wér amul ci kaw suuf ndax yàlla bindu ko. kon kooku moom dàq naa wax boobu. peut-être ñoom ci seen tolluwaay ñoom foofu la ñuy gisee mais loolu amul. ñoom mën nañ ni xam nga mooy li Serigne Cheikh doon wax nee na yàlla rek moo xam wax ji yàqu la da yoo xawma xam nga par exemple tey loo wax ni xamoo ko rek nit xam na ko amaana yow xamoo ni ko xam na ko boo ko bàyyiwoon mu def ko kon lii mënta wér d'accord ma ci mën nga ci dara la xam nga man xam corona mii nii xam na ne mënagut a wér dañuy làmbatu tubaab bi sax dañuy làmbatu mais yow boobu est-ce que daj nga wala daju ko xam nga tubaab waa xam nga daj day def fekk yow ñu ni la par exemple porte baa ngi di dugal fay comprendre léegi li ci ëpp solo man xam naa ne comme ñoom tële nañ ci ñun la gënoon a gaawee daal ci yéen la gënoon a gaawee loolu daal juñu doon borom xel kon ñu jàpp ne sëñ Abdoulaye Diop Khass daal tëlewut a faj coronavirus non boo gëmee yàlla benn
gëm li ngay def loolu moom rus nga war nga nekk sëriñ war nga rus a taxaw sax ni lii bulu ko kon léegi mooy man nga ko ñeneen xam sëriñ tamit ay niveau la dañuy gën a aayante waaw xam nga tey koo gis ci xam foofu du foofu kii waaye daal lu ci ëpp solo mooy xam naa ni moom liñ ciy sonn bu doon ñun duñ ci fekk te xam naa ni bu dee gaaw it ñun ñoo ko ci gën a gaaw loolu moom wóor na ma man doo wax man de ñun rek ngay wax de ndax da ngaa wóolu ñëpp wala waaw déet mais xam nga Sénégal tey gis nga yaa ngi xeeb nit mu romb la te amaana sax ku ko joxoon feebar bu faj ko moo tax toujours booy wax da ngay généraliser mais doo yem ci yow même man moom xam nga bu ma nee ñun rek kon dugal naa sama bopp keneen ku ko mën it dugg na moo tax ma ni ñun mais est-ce que pare nga leen comme Sénégal buñ la négligé ñu lijjanti dem Amérique nga faj américains yi ak italiens yi ñi nga xam ñoom ñi ngi sonn bu ko defee boobaa Sénégal réccu xam nga Sénégal négligé wul benn problème lañu am ñi ci rajo yi di wax ak ñi ci télé yi di wax loolu moo nekk problème parce que Cheikh fi mu ne nii tey ñoom boo ni woon mën naa kii naa xoolal ñu ngi lay déglu boo xoolee président ñi mu recevoir audience yi ñun binduñu audience woo demuñu dañ toog rek jàpp seen jàmm toog jàpp suñu jàmm mais boo xoolee képp koo xam ne nee na ko woon bëgg na koo gis rek bàyyi na ko pour mu ñëw pour wax la solution mooy ñu jox ñu corona bi ñu faj kon sëñ Abdoulaye Diop Khass nee na solution bi mooy ñu jox leen corona virus bi ñu faj ko léegi tamit état ñaar da ci am état tey bu joxoon kenn mu faj kooku noonu bu fajee mu réussir alhamdulilah mais bu fajoo am ca problème risque bi état bi moo jël loolu parce que danaan lu tàng da état benn waay ñëw wax ko ma wér na wala wér parce que sax amu ca xam nga nit ki tey lu muy dem ba naan mën na ko di ko def da koy teg ci loxoy yàlla xam nga des fois li nga xool ba dugg ci kooku amatul risque parce que yaa ko xool ba dugg ci waaw kon man gëw mais kon corona à peu près ni nga ko jekkoon nii par benn 20 jours ñaata malade nga ci mën a faj ban wér non loolu moom sànq dugg ñi ci biir duñ ko wax mais xam naa ne daal ni mu leen tëwee météwul noonu météwul mais léegi ginnaaw buñ seetaanee nag état bi seetaan yéen ngeen toog ne man ngeen toog fi ngeen toog di xaar ku leen jox état bi joxu leen askan wi continuer di ci dee pertement boobu ku ci perte Sénégal non mais solution dina am parce que ñoom it buñ demee ba ci biir dinañ peut-être xool li dëgg-dëgg léegi segam ñi ñoom ñu ngi fi te xam nañ ni depuis boobu ñu ngi fay ñoom te en général lépp loo xam ne tey imaginer boo xoolee suñu départ ba suñu fin ñoom fi ñu tëlee ni lii mënuñu ko ñun loolu la ñuy faj yow ñoom xam nañ li nga mëne mais problème bi Sénégal di tumranki ni ñu toog di seetaan pour lan xam nga mooy li ma la affaire bi du Diouf Sarr du keneen xam nga tey nee naa la bëri na tey feebar bi li ci laxasu waxkat yaa ngi ci topp di wax ñeneen ñaa ngi ci topp di def boo xoolee ministre bu demoon tey ba toog ni mu bëggatul kenn joxe interview ku dul moom kon nga xam ni kon réew mi doy na waar mais pour wax la ñoom ñoo gën a jaaxle ñoo gën a tiit ci loolu waaye nag xam naa ne daal solution bu yàggee dina am incha allah bu yàggee mais bu yàggee cas yi gën a yàgg di gën a yokk di loolooy problème bi de mais nañ ñaan yàlla mu bañ a yokk ñaan yàlla mu yem fii rek ñëpp wér ñëpp dellu ci lañ nekkoon man daal loolu laay ñaan yàlla léegi ki nga xam ne amagul coronavirus sa bëgg solution ban pexe lañ ko mën a jox soit sarax yu mën a saraxe pour mucc wala ñaan yu mën a def pour mucc ginnaaw bu wut jëlee ay eau de javel ay gel ay antiseptique lu mu mën di doon mu jël ko parce que gis nañ ne corona luñ gën a farlu moom it mu gën a farlu nga tëj say frontière mu yokk dooleem nga tëj nit ñi mu yokk dooleem génn too mu yokk dooleem moo lay wan ni nekkul loolu moo lay wan loolu du solution tëj frontière tëj lii du solution maanaam mooy li ma wax rek bul xool cause bi da ngay xool sabab bi nag bu tuxoo rek da ngay daal di am jàmm kon daal sëñ Abdoulaye Diop Khass kontaan nañ ci yow bu baax a baax di wax ne mbokk yi lii daal ñun dajalewul nit ñi suñ kër de dañ doon tudd rek di simple suñu wóllëre ñëw ñu gis ne réew mi ne nan tekk nit ñi jaaxale nan jommi nan jaxasoo nan ñenn ñi naan ana sëriñ si te ma ne sëriñ si am na ci ñoo xam ne que parce que tamit boo mënee ñett da nga ci yem boo mënee ñeent da nga ci yem boo mënee juróom da nga ci yem boo mënul da ngay jàngi kon sëriñ bu toog ne mënoo d'accord ne mënoo man dama lay sant gërëm la mais sëñ bu man tamit ak risque bu man di kii dama d'accord nga def nii génn wax ne man nga ëllëg lu réew mi man di dem yow sa devoir def nga ko ba pare nga xam ne réew mi seetaan quoi mais dina yàgg-yàgg daal dëgg yu mucc daal man sama kàddu moom loolu la yàgg-yàgg dëgg dina féete kaw naar kon incha allah li ci kanam rawul kon daal nga yokk ñaan bu baax a baax ak Tektal TV waaw Tektal TV moom sunu télé la sunu Tektal TV la di ko ñaanal moom dañoo bëggoon tey amaana li tax ñuy xeex di ñaan sunu borom pour Tektal di féete ci kaw amaana tey buñ demoon ba liñ bëgg lépp di ko ñaan yàlla def ko kon jooyuwaay bi day gën a gaaw waaw incha allah ndax waaw justement boobaa nag kon incha allah ñu ngi ñaan yàlla defal ñëpp jàmm
ñi mu dalagul yàlla muccal leen ci ñi mu dal yàlla wéral leen ci barke yonent bi. di wax ne daal sëñ Abdoulaye Diop Khass gis ngeen sama digganteeg moom buñ bëggoon a lim man au lieu que may lim ay valeurs yu ni teg bët non non man bi ma ëppal solo moo jikko ci. dafa man nitam man boppam ba pare am kóllëre ba pare man li ma gën a neex ci moom mooy fu mu toog di nettali démbam maanaam amul complexe ñoo xam ne que fi ñu jaar démb dañuy ragal dañuy taxaw jàpp ne wax ko sax erreur la ci ñoom moom bi gën a neex buy nettali mayga ba bi gën a neex buy nettali sànce ba bi gën a neex buy nettali fi mu jaar te yooyu yëpp bi mu weesoo mu naan Cheikh li ma la doon wax lépp ñëw na. kóllëre nag bu ma leen di wax ci lenn oto bii may dawal moom moo ma ko may bi nee ma damay joxaat baneen yàgg na man maa demul indil na ma ba oto buy jar lu mat 40 millions ci man mii nga xam ne que saa yu vélo bu baax sax mun ma koo lijjanti ci dawal ko mu jël ko taal ne ma taalal guddi ma taal dawal ba Ouest Foire loolu ku bëggee xam ngeen ne xalaatu ko am na ñooñu boo wéeroo soon oto bi sax problème am moom mu jël ko ab jànkatu dawal ku mënul dara jox ko oto bi ne ko taalal ñu dem pour fin ni mel beneen bi bu ma soxla woon otoom yóbbu Tamba jël dem boobu bu weesoo xam ngeen lan la nekk nag ci toll ci tabax kër di ko tabax de ay yaa ma wax cat bi ci dugg ma bàyyi noonu ay kon la non day tabax kër daal pour jox ma mu jeex benn yoon waaw tabax kër parce que gore boobu noonu kër gi fondement bi mi ngi nii jun ay caax yëkkati nan léegi lii ba pare ne ma jëmuñu fii fu man di doon ci àddina ñu seq lu rafet te ginnaaw bu doon def loolu ba pare di lor jaami aadama yi doomu aadama yi boobaa dina am lu ma metti mais sëñ Abdoulaye Diop Khass ki la ko mën a dàq xasal tey ëllëg moo ñëwaat taggaat ko ba mu bëgg a dee nga xam ne kon kooku lépp lu mu ko meree rek ñàkk koo jot la ñàkk koo gis ko kon yal na yàlla yokk ndam yi yokk résultat yi yokk xam-xam bi yokk sutura bi ak njaboot gi ba li askan wi séentu ci yow diisaay googu ñu lay sonal ba munoo nelaw guddeeg bëccëg nga am ci lu kawe njortu ak bépp sëriñ buy faj fa nga nekk nga am ci ndam am parce que li ma bëgg li ma leen di wax rek sëriñ si benn la dul ay noon mbër yaa ngi ànd waykat yaa ngi ànd photographe yaa ngi ànd footballkat yaa ngi ànd menuisier yi ànd ngeen bañ sëriñ si ànd loolu du yoon na sëriñ si ànd doon benn nii la ni kii joxante loxo mu rafet sëñ Abdoulaye Diop Khass barke Rasulay tegtal moom ñun dañoo tere lii de nañ def lii non ñun li wàññi dara nañ ko def nekk Khass yi dëgg yow Khass la de barke Rasulay jaajëf dem ñëw tegtal